هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. moo tax comme sëlmu rek xam nga doo gis mu ko kuy sëlmu ne nii rek noonu la ko mag ñi daan def ba teggi nii rek kenn changé wu changement bi moom loolu bokk ci. yasaluka dana la laaj yow yonent bi annaasu nit ñi xani saati bis penc kañ lay taxaw danañ la ko laaj. xul waxal yow yonent bi ne leen inama ilmuha naka xam bis penc wala kañ lay taxaw xendallaahi aji nekk la fa yàlla. xam bis penc kañ lay taxaw loolu yàlla rek a ko xam. wama yudrika lan moo lay xamal la xala saata ndax bis penc te koonu dana nekk xëriban di aji jegeñ. waaw kan moo lay xamal loolu foo fekk wama yudrika ci alquran du ko waxal su ko ne wama adraka dana ko waxal. alqaari'atu mal qaari'a wama adraka mal qaari'a mu ne ko yow ma yakunu naas kalfaraas mais su ne wama yudrika du la ko waxal. alxaqatu mal xaqa wama adraka mal xaqa mu ne ko kasaba samud wa harbil qaari'a fa amma samud fa ulika bi taaqiya mais baatu wama yudrik mu def ko mu daare woon du ko wax bële fi'lu maadi la bii fi'lu mu daare woon kon wama yudrika la wax fii kon bis penc du ko waxal yonent bi. inna allaha naka yàlla laana rëbb na alkaafirina kéeféer si wa ahada préparé na lahum ñaxa leen saxiran safara si saxeer moom la leen dencal xaalidina mbir mu ñuy way sax fiyaa ca moom abadan ba faaw buñ fa duggee laa yi ji doona du ñu xam waliyan aji méngoo seen mbir wala nasiran du jàggeen aji dimbale. yow ma tuqalabu nga ne ko mooy kañ mu ne yow ma tuqalabu mooy bis ba nga xamee ne des na ëlbati wujuhuhum seen xarxarame fi naari ci safara mel ni kuy lakk yàpp. waaw boo tegee côté bi ba mu yàgg nga ëlbateet beneen côté bi seen xarxarame noonu lañ koy def ca safara bu boobaa na ñoom lan la ñuy wax bu ñu leen dugalee safara ruut fa seen xarxaram ya di ko ëlbati yaquluun ñu daan wax naan yàlla it naam xellantuwoon ñun ak a neexoon atax naa ñu toppoon allah yàlla wa atax naa ñu topp arsula yonent bi ak a neexoon ñu toppoon yàlla topp yonent bi nu kon de tey du ñu ñëw fii wa qaalu ñu naan rabbanaa yow suñu borom inaa nako ñu de atax naa toppoon nañ saadatanaa suñuy sang wa kubara ana ak suñuy kilifa ñooñu leen toppoon fa addaluuna ñoo ñes réeral asabila yoon dañoo toppoon suñuy sang topp suñuy kilifa ñooñu ne ñooñu sànq parce que ñooñu doon digal ñuy def ñu di ñu tere ñuy bàyyi te la ñu doon digal bokkul ak la nga santaane la ñu doon tere bokkul ak la nga tere ñooñu sànq comme nag yàlla rabbanaa yi suñu borom aatihim ñooñu na nga leen jox deex fay ne ñaari ful minal asaab ci mbugal boo ñu dumaa benn duma leen ñaar boo ñu dumaa 10 duma leen 20 parce que luñ dugg ñooñu ci dugal wal anhum na nga leen rëbb laaxnaan rëbb kabiiran bay aji mag bu dee war su mu ngee jàng kasiiran aywa ah yàlla buggal leen parce que ñii lii ñu nekk ñooñu ci dugal kon boo ñu dumaa benn def leen ñaar ñoom ati bien fay ni min al ansaabi wal anhum la'nan kabiran moo tax topp moom mënut a ñàkk waaye booy topp xamal ki ngay topp ak ci loo koy topp lu jër bàyyi xel ki ngay topp kan la ak ci lan nga koy topp parce que topp moom mënut a ñàkk waaye nag ki ngay topp kan la ci li nga koy topp lan la ba bu ëllëgee lii bu mu la fekk bu mu la jot yow ina atana sadatana wa kubara ana fa adaluna sabila sunuy sang ak sunuy kilifa lañ toppoon ñoo ñu réeral nag kon duma leen ñaar bi ñu dégg ci aay bi mooy yàllaa ngi leeral ne bis penc kañ lay taxaw kooku yàllaa ko jagoo keneen xama ko danañ dégg ci bis penc ne danañ dégg ci aay bi ne bis penc lu jege si la waaw mooy la ala saxanta takunu qariba amaana bu dee ci ñun moom mën naa sori parce que jege ak sori c'est une chose relative moo tax ku ne dafa sori ne ko fan dafa jege fan masalan yow mi nekk parcelle nga ne Kër Massar daa sori mais boo demee Kër Massar waa Kër Massar dañ naan parcelle dafa sori kon fan a sori
yéen a ngi ne Parcelles dafa Kër Massar dafa sori boo demee Kër Massar ñoom it dañ naan Parcelles dafa sori kon sori c'est une source relative sori fan la sori jege na fan la jege kon bu yàlla ne jege na amaana jege na ci yàlla mais sori na ci ñun innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban yàlla ne ñoom dañ koy gis mu sori mais ñun dañ gis ne dafa jege parce que lu tax mooy junni at ci ñun mooy benn fan ca yàlla junni at ci ñun mooy benn fan fa yàlla bi yonent yàlla Isa jàlle bi léegi yaa ngi ci 2000 et quelque 2000 ans et quelque 2 jours ci yàlla xam nga ñun pour ñun yàgg na mais yàlla moom 2 jours la du dara ci moom waaw kon yàlla bu ne bis ci jege si na pour moom jege si na ñun nag mën nañoo jàpp ne sori na danañ dégg ci aay bi yàlla ngi saxal pas-pasu dekki pas-pasu pay ci tudd gi muy tudd melokaanu kéefër si ëllëg danañ déggee ci aay bi ne topp ay sang ak i kilifa ci mooy yàlla mooy yonent bi mën na yóbbee boromam safara moo tax ma ne topp mënta ñàkk waaye xoolal ki ngay topp ak ci loo koy topp bu ma ne ci loo koy topp maa ngi judd ndax ci jaamu yàlla la nga ko topp boo ko toppee ci jaamu yàlla amul problème bu fekkee da nga ko topp ci muy la tere la yàlla tere nga ànd ca moom amul problème mais bu fekkee da nga ko topp ci muy la digal lu yàlla tere nga def ko la yàlla tere muy la ko sant ngay ko def kon boobaa bu ëllëgee mën nga am problème bii en ca la musal yàlla ne yaa ayyuhal lazina yéen gaa ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen laa takoonu bu leen mel këll si na ñi nga xam ne asaw lor nañ Muusa yonent yàlla Muusa fa barra'ahu setal ko allahu yàlla mimma qaalu ci lañ doon dox wa kaana nekkoon na moom Muusa xendalaay fa yàlla wajihan di borom daraja waaw yonent yàlla Muusa ku rafet la woon ku amoon jëmm la woon aaya bi mooy banu Israël ñoom dañ daan futteeku di sangu en groupe kenn ku ne di xool sa morom amuñ kersa ci loolu waaw dañuy dajee ñoom ñëpp di futteeku di sangu yonent yàlla Muusa mosul nangu loolu moom buy sangu day dem beru ja fu mooy sangu kenn du fa nekk gars yi ñoom bu ñu sangu ñoom ñëpp ñooy ànd di sangu ñu tuumaal ko ne Muusa boo gisee bu nit ñi di sangu du nangoo xam la ñoom c'est parce que dafa xuuxaan ko xam ngeen xuuxaan waaw dafa xuuxaan loolu lay nëbb moo tax nangu na sangu ci biir nit ñi kon wala takunu kallazina asaw Muusa mais fa barra'ahu Allah yàlla setal ko nu ko yàlla setalee ñu ne benn bis daf doon sangu summi ay yéreem teg ko ci benn xeer yàlla buddi xeer wa daw yére mu sangu ba noppi génn topp ca xeer wa di daw pour mu jot yéreem bi ba xàgg ci benn groupe boo xam ne ci banu Israël lañ bokk ñu gis ko bañ ko gisee na ñoo xam ne kon lañ doon wax xamut yàlla loolu pour dindi tuumaal bi noonu la ko yàlla jaarale kon bu leen mel ni ñi doon lor yonent yàlla Muusa yàlla setal ko kon lépp lan la bëgg a wax yéen jullit ñi ne banu Israël doon jëflanteeg Muusa yéen bu leen ko jëflanteeg Muhammad bu leen mel noonu laa takunu kallazina asaw Muusa te yonent yàlla Muusa ku amoon daraja la amoon daraja yaa ayyuhal lazina yéen gaa ñi nga xam ne amanu gëm ngeen ittaqu ragal leen allah yàlla wa qulu wax leen qawlan wax sadiidan jee aji jub nga ne ko buñ ragalee yàlla wax lu jub luñ cay jëlee loo ñuy faye mu ne yuslih dana defer moom yàlla lakum ñaal leen amalukum seen jëf muy benn wa yaxfir dana jéggal lakum ñaal leen sunubakum seen bakkaar muy ñaar waaw nga taxaw ci aaya bi yàlla dafa santaane ñaari santaane mooy ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan mu indi ñaari pay mooy yusli lakum amalukum wa yaxfir lakum sunubakum gis nga wax ju rafet jëf ju rafet la koy jiitu mooy xalaat bu rafet c'est-à-dire
wax bu rafet résultat mu xalaat bu rafet la xalaat nag problème mu xol la wax problème mu làmmiñ la jëf problème mu cër la kon su xalaat bi rafetee nga wax ja rafet nga appliqué dal jëf ji rafet benn bu nekk mooy jur morom mais soo xalaatee lu ñaaw soo waxee mu ñaaw soo jëfee mu ñaaw moo tax xol bi ngay njëkk a defar fexeel ba xol bi li ciy génn na rafet dal xalaat lu rafet soo ko waxee mu rafet soo ko jëfee mu rafet kon yàlla moo tax mu njëkkee ne ittaqullaha ragal yàlla problème mu xol la boo ragalee yàlla mu ne waqulu qawlan sadidan wax leen wax ju jub nga ne ko loo may fayee mu ne yusli lakum amalukum parce que wax ju rafet xalaat bu rafet wax ju rafet dafay jur jëf ju rafet jëf ju rafet dafay jur pay bu rafet kon yusli lakum amalukum wa yaghfir lakum zunubakum parce que soo defee lu rafet yàlla fay la lu rafet moo tax gis nga yent yi mu wax benn bu nekk résultat la ca bala jiitu wax ju rafet résultat wu xalaat bu rafet la jëf ju rafet résultat wu wax ju rafet la waaye pay bu rafet résultat wu jëf ju rafet wa man yuti képp ku topp allah yàlla wa rasulu ak yonentam faqad faasa texe na fawsan texe aziman bu màgg faqad faasa gañee na fawsan ngañaay aziman bu màgg yàlla ne képp ku topp yàlla topp yonent bi texe na waaw gañe nga te lan mooy fawsu mooy jot sa bëgg-bëgg waaw jullit bi buy topp yàlla di topp yonent bi objectif bi gën a rëy mooy xam ngërmandeel yàlla ndax xam ngërmandeel yàlla moo lay dugal aljana musal la ci safara yàlla ni ku topp yàlla topp yonent bi rek gañe nga aaya bii di ñëw yàlla dafay wane ne li ñu tuddee amaana muy kóolëre yàlla daf ko proposé asamaan pour mu yenu ko asamaan joxe ngànt mu proposé ko suuf joxe ngànt mu proposé ko montagne yi joxe ngànt suuf maanaam nit moom jël ko la yàlla di wane ci aaya yàlla ne innaa naka ñun yàlla arab naa gaaral nañu al amaanata kóolëre xala samawaati gaaral nañ ko asamaan wal ardi gaaral nañ ko suuf wal jibaali gaaral nañ ko montagne yi fa abbay na ñu bañ an yamilnaha ci ñu yenu ko ñu ne ñoom duñ ko jël wa asfaq nañu ragal minha ci moom ne ñu ñemewuñ ko aywa waaye wa xamalaha jël na ko al insaanu nit ne ko cas jël moom lu tax mu jël ko mu ne innahu naka moom nit kaana nekk na saloman di tooñkat waaye jëhoolan di ku réere li mu jël nii fan lay mu jëkk moom boroom xam-xam yi xuuti nañ ci lan lañ jublu foofu ci amaana mooy lan amaana bi yàlla exposé asamaan suuf montagne ñu bañ ne duñ ko jël tiit loolu ban amaana la ñu ne amaana boobu mooy mbooleem santaane yee yàlla sant jaam bi mooy comme islam bi li ñu sant ak tere yim ñu tere ak ndénkaane yi nga xam ne sa morom moo la ko dénk confié la ko bu ko soxlaa nga war ko tegaat ci loxo moo xam ne loola ay wax lu mu la dénk la mu nekk secret nga war ko dencal wala boog lu mu teg ci sa loxo bi la wala liggéey buñ la dénk la nga war ko matal waaw yii yëpp dafay dugg ci baatu amaana nga war a engagé wu nag ne liggéey bi ki ma ko dénk ni mu ko bëggee danaa ko doxalee noonu secret bi ki ma ko dénk keneen dootu ko dénk waaw xalal ji ñu dénk ma bu ko borom soxla danaa ko teg ci loxoom yëpp dafay dugg ci amaana yàlla ne loolu proposé naa ko suuf mu joxe ngànt proposé naa ko asamaan mu joxe ngànt ma proposé ko montagne yu joxe ngànt lu tax parce que soo ko doxalee comme na nga ko war a doxalee tiyaabu lay jur waaye soo ko doxalut na nga ko war a doxalee
bàkkaar lay jur. waaw ñu ne nag ñaar bu ñu dajee lu baax ak lu bon bu ñu dajee wala njëriñ ak lu dul njëriñ bu ñu dajee te ñaar ñii il faut nga xam benn da ngay xool yaar yooyu da nga leen di gam-gamle ndax njëriñ laa ëpp wala safaan ba ëpp. bu safaan ba ëppee bu xeboo moytu ko ba ko mucc ca perte yiw wa ca nekk te mucc ca bàkkaar. su fekkee nag njëriñ laa ëpp nga jël njëriñ la waaw léegi nag amaana bi boo ko jëfee tiyaabu ju bari la waaye boo ko jëfeewul bàkkaar bu bari la. ñoom nag ñu ragal ñu ne daal ragal nañ ne buñ ko jëlee na nga ko bëggee yow yàlla duñ ko mënee noonu te boobaa bàkkaar la ñuy jural mooy wa asfaqna minha ñu ne ñoom duñu jël suuf nag jël ko yàlla nag ci aay bi wane wut ne proposé na ko suuf nee na asamaan laa ko proposé ak afoon nit kon asamaan laa ko proposé suuf ak montagne tuddut nit foofu mu ne wa hamalaha al insaan mu mel ni kon yàlla suuf daf ko jël te joxuñ ko maanaam nit daf ko jël te joxuñ ko parce que feeñut ci aaya bi wa hamalaha al insaan pourquoi nit jël ko moom mu ne salum la jëxul nit ku mën a tooñ la te it nag xamut li mu jël maanaam bu ko matalu dee lan moo ko ci war a fekk nit xamul loolu mu mel ni da nga ko ne yàlla lu tax mu ne li yuhasiba ngir na mbugal allahu yàlla almunafiqina naafiqi yu góor yi wal munafiqaati ak naafiq yu jigéen yi wal musrikina ak bokkaalekat yu góor yi wal musrikaati ak bokkaalekat yu jigéen yi wa yatuba mu nangu tub allahu yàlla alal muminina jullit ñi góor ñi wal muminaati ak jullit jigéen ñi wa kaana nekk na allahu yàlla xafuran di jéggalekat rahiman di aji yërëm boo xoolee résultat bi mu ngi noonu yàlla li tax ma def loolu mooy ki nga xam ne naafiq la moo xam ku góor wala ku jigéen bokkaalekat bu góor ak bu jigéen mu wóor na ma ne ñoom duñ ko matal bu ko defee ma duma leen waaye jullit bu góor bi jullit bu jigéen bi ñoom danañ ko matal ma fay leen kon ku matal santaane yàlla yi moytu tere bi bu ëllëgi mu fay la ku ko matalut bu ëllëgi mu duma la li ñu déggee ci aay bi mooy war bu ñu war a ragal yàlla ci def ay ndigalam moytu ay tereem danañ dégg ci aaya bi jëf ju baax li muy jural ki koy def mooy roxo bu sell wala bakkan bu sell te it maanaam dund bu neex mu ngi dépendre ci nit ki dëggu ci waxam dëggu ci jëfam parce que wax ju dëggu ju dàquwanteeg fen aywa dàquwanteeg wàcc yoon ci wax ak ci jëf boo xooloon ñàkk dëggu te mooy wax safaan ba li mu yàq ci àddina bi nga yëg ni nit ñi buñ dëggu woon rek problème yu bari dana fi jóge mais dañoo dëgguwul waaw dañuy wax loo xam ne pare wuñ def ko gëmuñu ko sax nag wax loolu def loolu wax danañ dégg ci aaya bi topp yàlla topp yonent bi mooy yoonu texe ci àddina mooy yoonu texe ci àllaaxira danañ dégg ci aaya bi war bu ñu war a sàmm ndénkaane ak delloo ko seeni worom waaw bañ ca yàq dara nag ni ma ko waxee céer yi mooy tànk bi ndénkaane la bët bi ndénkaane la loxo bi ndénkaane la làmmiñ bi ndénkaane la nopp yi ndénkaane la biir bi ndénkaane la yàlla moo la ko dénk sant la nag la mu la dénk nga defal ko ca la mu bëgg fexeel ba la mu la dénk ba ko ca mooy kon bu ko mooy ci loxo bi bu ko mooy ci tànk bi bu ko mooy ci bët bi bu ko mooy ci nopp yi dana dégg ci aaya bi yàllaa ngi mellal nit ne nit tooñkat la nit dafa réer inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا